yow. Hey jeune homme, arrête-toi, c'est la police. Arrête-toi, c'est la police. Waa soxna Dumbuya na nga def mais waxal sa jëkkër mu fay ma sama xaalis bor bi yàgg na de. Hey jeune homme, arrête-toi, c'est la police. waaw père Suluxu naka mu. waaw my boy na nga def. waaye père ma ne dama doon génn mais dafa am lu ma plané quoi sac bi laa war nga téel ma ko ma dem gàlle jël ko ñëwaat xoolal ma sac bu baax nag 300 000 moo si nekk. 300 000 boy indil ma teel la loolu du dara mais soo ñëwee di nga fi bàyyi dara de boy. ah mais loolu du dara man yaay sama père. waaw boy bi lu muy daw nii boy xaas bi nga fi bàyyi moo tax ngay daw nii boy bi tiit na de waaye yàlla boo gaaw a ñëw gis nga soo ñëwul ba 11h dépense laa siy joxe. salaamaaleykum góor gi na nga def. maaleykum salaam alhamdulillah. est-ce que mën naa xool sac bi nga yor. goos yow da ngaa yabaate de magum jëm bu yor saagam ngaan ko ma xool est-ce que doo agresseur sax damay yuuxu de. Hey, c'est la police. jox ma sac bi. police mel mi takk der sama buntu kër ba jàmm la am jëlal. ku moom sac. monsieur le policier sac bi maa ko moom lu ci nekk ak lu ciy waaj a nekk ak loo ci mënta gis maay borom ça m'appartient. xam nga lii lan la. non non lii lan la. lii yamba la chanvre indien. astaghfirullah yamba mel mi sinebar marijuana booy moomuma sac bi de booy bi dëkk ci bopp koñ bi moo ma ko dénk. waa jógal bu ñu demee ba commissariat nga expliquer foofu yow dama lay embarquer. booy bul ma yóbbu waay noto embarqué attends que je t'explique bul ma patam patamee waay.